ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nekk fukki fan si weeru septembre si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse nan dañ ciy njëkkee yéen kaay bu groupe Futurs Médias ñu gën ko xam si record moom record ma nga fasal sa xat yu njëkkee ñaancu l'international sénégalais bii di Sadio Mané moom journal bi mi ngi ñuy xamal ni kii di Sadio Mané ñoo ngi kiy xaar si match Bayern na tey bii mu wane si boppam moom Sadio Mané mii ñoo ngi kiy xaar si match tey bii gannaaw bi nga xamee ni stade Allianz Arena nañ koy jouer sa stade Bayern na bu mag boobee moom Sadio Mané mu dugal ci première bi moom l'international sénégalais bii di Sadio Mané gannaaw ñetti match yu mujj yi nga xam ni ànd na seeg waa Bayern na googee moom Sadio Mané la mu sa wane dalul xel moom Sadio Mané dugalu ci benn bi moom l'international sénégalais bii di Sadio Mané nag ñoo ngi kiy xaar ci match Bayern na tey bii mu wane ci boppam bu baax a baax ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk sunu Lions yooyee nga xam ni ñoo nga sa tournoi FOA boobee nga xam ni dañu ko jëkleel ñi amagul ñaar fukki at foofee sa Mauritanie sunu gaynde yooyee nag qualifié nañu sa final ba gannaaw bi nga xamee ni dañu duma yu métti équipe bu Mauritanie boobee ñeenti bal ci benn sunu gaynde yooyee nag boobu le résultat da leen di permettre ñu qualifier sa CAN U20 boobee nga xam ne day am ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk gannaaw bi nga xamee ni ñaari weer dong moo des ci coupe du monde boobee di amee sa Qatar moom Gabriel Jesus kenn convoqué wu ko ci match amical yooyee nga xam ne équipe bu Brésil bii da koy amal gannaaw bi nga xamee ni équipe bu Brésil bi war na jàkkaarloo équipe boobee di équipe bu Ghana war a jàkkaarloo équipe boobee di équipe bu Tunisie moom Gabriel Jesus nag kenn convoqué wu ko ci ñaari match yooyee ginnaaw record dañuy dem stade moom ma nga fasal ñaari l'international sénégalais yi sa xatu njëkkee ñu gën ko xamee ci Sadio Mané ak kookee di Boulaye Dia journal bi nag mi ngi ñuy xamal ni kii di Sadio Mané ñoo ngi kiy xaar ci stade Bayern na boobee ñuy wax Allianz Arena moom Sadio Mané mu dugal fa première biiwam ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk mi ngi ñuy xamal l'international sénégalais boobee di Boulaye Dia moom Boulaye Dia mii nag journal bi mi ngi ñuy xamal ni la mu doore championnat am ci Serie A ba neex na moom Boulaye Dia gannaaw bi nga xamee ne amal na fa ñeenti match dugal na fa ñetti bii def fa ñaari pass yi nga xam ni ay pass décisives la moom Boulaye Dia nag dafa bëgg a continuer di wéy ci loolu gannaaw bi nga xam ni weekend bi war nañu jàkkaarloog équipe boobee di équipe bu Juventus ba tey journal bi mi ngi ñuy xamal ni Barcelone ak Real Madrid nga xam ne ñoo ngay continuer di wane seen bopp sa Ligue A ba nekk foofee sa Espagne ba tey journal bi mi ngi ñuy xamal ni match choc boobee nga xam ne ñoo ngi koy xaar sa Ligue 1 ba nekk foofee sa France Olympique de Marseille war a jàkkaarloog équipe boobee di équipe bu Lille ba tey journal bi mi ngi ñuy xamal ni ñaari staru Paris Saint-Germain yi nga xam ni gannaaw bi nga xam ni Paris mi ngi doon door championnat am ñoom ñaar ñii nag seen diggante réeroo daf ci amoon kii di Kylian Mbappé ak kookee di Neymar journal bi nag mi ngi ñuy xamal ni ñoom ñaar léegi seen diggante comme mburoog soow stade dañuy jubal réew mi quotidien nag moom ma nga fasal sa xatu njëkkee l'international sénégalais bii di Bamba Dieng nekk foofe sa Olympique de Marseille moom journal bi mi ngi xamal ni ay kaddu El Hadji Ousseynou Diouf moom El Hadji Ousseynou Diouf double ballon d'or africain moom El Hadji Ousseynou Diouf doomu Ndar boobee dafa yëkkati woon ay kaddu jëmale ko si l'international sénégalais bii di Bamba Dieng di ko xamal naan ka même bul la intégré wul ci groupe Olympique de Marseille yow Bamba Dieng dañu am ci yow yaakaar ci coupe du monde boobee nga xam ne sa lañu jëm sa Qatar ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk mi ngi ñuy xamal ni léegi officiel ne kookoy di Bamba Dieng intégré nañ ko ci groupe Olympique de Marseille boobee moom Bamba Dieng ñoo ngi am yaakaar ni match championnat Olympique de Marseille bii di ñëw moom l'international sénégalais bii di Bamba Dieng dina titulaire ci boobu le match ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk affaire Paul Pogba moomee nga xam ne moom Paul Pogba dafa am problème ak magam ju mu bokkal ndey ak baay moom journal bi mi ngi ñuy xamal ni boobule affaire am na lu ci beesaat di wax ni lii nañ leen indiloon tey ci ay rob yi di leen jaajëfal ba beneen ak yeneeni rob yi jaa ngeen jëf